waaw ñu ngi sant docteur bu baax xam naa ñëw na ci origine de la création entre la science et la spiritualité mu nekk lu am solo xëy na ñu ngi wax ingénieur moral nee na ma tur yaa ngi bëgg a bari de waaye mu wax ma wax bu am solo ne ma tur yi lu muy bari ñaar moo ma ko dàqal ma ne ko lan mu ne ma taalibe Serigne Moustapha moo tax foofu la ñuy jaar rek may internautes yi ñoom it ñu dugal seeni question xëy na dañuy ñaan sang bi su amee commentaire bu muy def ci li développement docteur yi ñu accompagner ko benn question ndax dafa am ku laaj quel est le début de l'évolution selon les étapes de l'homme évolution bi c'est à la naissance à la conception ou au niveau des parents am ku laaj y a-t-il des paramètres des êtres paramétrés de sorte qu'ils n'auront pas besoin de s'inscrire dans un processus d'évolution donc ñaari question yooyu ndax évolution bi day commencer ci conception naissance wala ci parents yi ak est-ce que am na ñoo xam ne aussi dañoo judd avec des paramètres déjà activés ba duñu soxla évoluer. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar di leen baalu àq surtout ci retard bi ndax ni ma ko waxee respecter heure dafa bokk ci respecter sa bopp te yéen ñii di ñëwootu góor gi waxuma leen ñun suñu temps waaye seen temps fi ñu ko teg ëpp na kon nag ngeen baal ñu si tali baa xawoon xat ñoo ngi leen di ndokkeel ci koor gi xam naa sama ñaari mbokk yi moom lu ñu wax rek ñu ne la voix du Colisée waaye xam naa moo leçon ya desee moo ko xam naa dañoo ragal a tari waaye macha allah ndax njëriñ lu mu ndaw avancement la te avancement lu mu ndaw pas en avant la te pas en avant lu mu ndaw yaa ngi jëm fi nga soxla jëm kon nag sant yàlla. waaw man nag balaa may dugg ci question bi dafa am question bi may laaj xam ma nag ba xam docteur laa koy laaj wala kan laa koy laaj xam naa daal naa posé sama question ndax bu njëkk dañu miinoon ñuy jàngale ci cadre conception ni fécondation pour mu am il faut un certain nombre de spermatozoïdes il faut que ñu wër ovule bi ki ci ñëkk am chance dugg moom mooy judd et pourtant gannaaw loolu scientifique yi découvrir ni du loterie sélection la ovaire bi mooy xool spermatozoïde bi dëppoo ak moom mu ne yow kaay ba pare sécréter substance boo xam ne ñi si des yëpp duñu mën a dugg ci faay bi kon nag léegi may laaj ci foofu xawma domaine dimension physique ñoom may tontu xawma waa dimension mentale ñoom may tontu xawma waa dimension spirituelle ñoom may tontu waaye loolu daal laa bëgg ñu expliquer ma nu mu demee waaw léegi évolution wu nit fan lay tàmbali Cheikh El Hadji Malick moo ko tontu ba ay waajur ñëwee indi seen doom ne ko dañoo bëgg nga yaral ñu ko mu xool ne kii c'est trop tard parce que mu ne yàlla dana yar nit ñeent fukki at balaa moo judd waaye xam nga booba yar gaa tax ndax doom boo bëggee mu mel ne na nga bëgg mu mel da nga koy njëkkee ci sa bopp jikko ba nga bëgg mu am yar ko ci sa bopp xalaatin gi nga bëgg mu am njëkkee ko ci sa bopp raw gi nga bëgg mu raw njëkkee ko ci sa bopp moo tax en effet ci parents yi lay njëkkee waaye yamu fa ay étape la bu parents yi defee li leen war yàlla garantir ko doom juddu si
mais nag moom it foog mu xool kan ngay jur, kan nga mérité jur, ak lan la jamono soxla. C'est très important. bul calculer loolu ba pare nag ba xam exactement kan la lay jox. mais xam nga pour wax la nit ñi ñàkk dégg yi ñàkk dégg yàlla amoon na ay jamono fii ñu doon coow éducation sexuelle ci école yi lii lële mais dañoo déggul ndax yàllaa ko njëkkee. yàlla ba muy jàngale lim nangu diggante góor ak jigéen mais du tey ndax yàlla li mu nangu ci diggante góor ak jigéen yëpp moo ngi ko jàngale ci sangu set. lan moo tax c'est très simple. loo war a sang dafa fekk mu war a tilim waaye loo xam ni waroo ko jëfandikoo ba mu war a tilim loo ciy doyee sang bàyyi ko kay am na beneen cadre bu ñu ko dugal waaye comme yàlla moom dafa am benn classe bu muy fonctionner am na benn bassesse boo xam ne du fa àgg moom da lay jàngal sangu set rek ne nga raxasal sa bopp nii bàyyi la nga dem mais mieux que ça ci cadre conception normalement ci ko respecter sa bopp respecter ki nga si xel mais surtout respecter ki nga bëgg a jur sangu set c'est avant et après. C'est avant et après ndax negam nit lekk la war a net la war a raxas boppam raxas ay loxo ndax bañ dugal ci biiram lu mu warta dugal masak foofu kon nag c'est avant et après. gis ngeen bu loolu jàllee conception bi ci boppam ñoo ngi wax 9 mois de grossesse waaye dafa war a njëkkee 9 mois de préparation. grossesse du lu simple ndax nit moo simple parce que conception moment la instant la waaye instant boobu ci la lépp di jouer instant boobu bu sa xel demee dina am impact. instant boobu loo xalaat leneen dina am impact instant boobu sa respiration bu jàllu yoon dina am impact. moo tax ñoo ngi tudd baatu handicap mais xanaa xamoon ne lii yëpp da ciy jouer. am na loo xam ne bu ko sa doom indaale xamal ne yow même bu dul ci lu physique parce que àq dafa am solo c'est très important ni ma ko waxee sànq sa doom mën na judd indaale benn jikko bi ci yow la. sa doom mën na judd indaale benn melokaan bi mën na nekk ci yow ndax sa doom mën na xëy sonal la façon boo xam ne danga dul bàyyi xel ne yow noonu nga sonale woon yàlla. ni ko benn woykat wéyee rappeur la sax def ne man de damaa yedd sama bopp mu ne ndax man dama naan def fu ma toogee ñaan yàlla waaye ma xëy yëg ni daf ma jéppi kon nag ma xam ne jot na ma may ko vacances te jël sama yitte teg ko ci kanam ba ma defee loolu laa doogee gis ni nekk kontaan na ci man. C'est très important kon nag évolution ku nekk am na ci wàll. parent bi am na ci wàllam waaye nit ki ci boppam am na yitte bu mu war a def pour évolution boobu mën a am nekkul rek lu banal c'est-à-dire que gis ngeen lii ñuy wax ni du problème mu philosophie du problème mu dara c'est absolument pratique am na ñoo xam ne jot nañ ci waxtaan am na ñoo xam ne jot nañ ci travail ñoom mais bañ appliquer mbir bi te bañ ko jàppee rek lu abstrait mais ban résultat lañ gis. C'est très important parce que gis nga philosophie dafa incomplet. lan mooy philosophie c'est l'art de se poser des questions waaye question sur question loolu bëgg a dëkki ut réponse boo xam ne boo gisee sax du la doy waaye léegi noo koy appliquer ci sa bopp kon nag philosophie kese doyul application bi dafa am solo c'est très important. ba fàtte ma dara ci question bi. ok boobu tamit évolution ñëpp a ko soxla ndax yàlla ko njëkkee ci boppam ndax xam nga yàlla bu fekkee balaa moo jàpp jullit dëgg laa wax yàlla moo ko nattee ci yonent bi mu fiy jóge fa mu tolloon foofu la teg baar bi. et pourtant boo xoolee yonent bi ci boppam baar boobu weesu na ko yàgg na di dem kon nag évolution c'est absolument nécessaire ndax yàlla ci boppam dafa am benn seuil minimum bu mu fixé
mbindeef bu respecté wul sëy boobu ci sa cadre développement ci sa cadre puissance ak ci sa cadre xam-xam da lay éliminer recycler la xool nag léegi ci yeneen mbindeef yi ñëw kan moo ci soxla composant yi ndax yàlla pollution rek la bañ. c'est très important moo tax liñ ko waxee bii passé doomu aadama moom destin ndax destin raay la boo nekkee doomu aadama da ngay doon ab train tegu ci kawam am na ay arrêt waaye benn terminus la am muy kaas ndax yàlla soxlawul doomu aadama nit la soxla bu fekkee da nga yamale sa bopp nag ci train nga àgg boo àggee ñu xool lan lañ mën a récupérer dem joxe ko koo xam ni moom mën na koo jëriñoo mu jeex tàkk ci cadre nag genre pré-outillement boobu ñu leen di defal c'est que waaw la déedéet la parce que yàlla loolu ñàqul mënu la ko fay ce qui veut dire que kon bu ñu gisee ni am na koo xam ne am na lu mu judduwaale bul jàpp ni fii la ko amee am na fu yàlla njëkkee ak moom am na fu mu jiitu am na fu mu jaar am na lu mu ñàq ba am li mu am waaye tamit bu ñu fàtte ne yàlla businessman la foo ne business nag ne investissement foo ne investissement ni profit waaye foofu it recyclage bi day ñëwaat ndax yàlla boo gisee ni investissement bi mu def ci yow munoo fexe ba génneel ko bénéfice mais di retirer fonds yi te mooy li Serigne Cheikh waxoon ne wàlliyu nit dina judd nekk wàlliyu te du ko gaañoo foofu rek la dellu yàlla bu investir ci yow won ko ni équipe gagnante nga won ko ni résultat di nga ko teg won ko ni lim lay doyee dana mat won ko ni boo ko defee ba pare di nga ko ci tegal leneen mu xam ni kon yow liggéeykat nga bu ëllëgee balaa moo def ci keneen def ci yow foofu rek la toll waaye nag bu ñuy jàpp ni mbir bi ay jagle la jagle amul ci mbiru yàlla ñaari yaram dafa am foo jaar ak moom mu jox la lim lay jox xëy na nit ñi ñoo dul xàmmee loolu waaye yàlla fi muy jaar ak ñi muy jaar moom moo ko xam ñi muy fay lim leen di fay moom moo xam c'est très important gannaaw loolu nag comme ni ma ko waxee investissement bi il faut nga fexe ba yow nekk investissement rentable c'est aussi simple que ça yaakaar naa mat na. fa tabarakallah yal na yàlla yokk leer dënn. amiin incha allah. am naa dañuy dem ci yeneen questions yi rek dafay topp logique bi ba léegi. tudd nga ni yàlla pollution rek la bañ. nga wax ni suñu physique mooy suñu premier environnement. muy laaj comment peut-on contrôler notre environnement. Et comment expliquer la complexité entre environnement, corps et notre esprit. Et pourquoi dit-on un esprit sain dans un corps sain? waaw kay foofu laa bëggoon tàmbalee sax xam nga un esprit sain dans un corps sain boobu nit moomu ko ndax xam nga ñoo ngi tudd noyau humain mais foofu la dellu parce que noyau humain mooy central bi nga xam ne moo dajale yaram xel ak ruux waaye boo yamalee mbir yi si un esprit sain dans un corps sain c'est parce que ruux lu duggul wala bu duggee ba pare dàqu na kon nag foofu wax ji lan la ci foofu nag environnement bi pollution bi fa lay dellu ndax bu ñu nee environnement mooy yaram xam nga dañuy wax détérioration de l'environnement réchauffement climatique yooyu ñuy wax yëpp xam nga dafa am lu ñu comprendre ci li yàlla dajale ci nit bu may wax ni àdduna bi juridiction wu nit te sax du àdduna bi kese univers bi la juridiction wu nit la dafa am lu tax parce que nit bu yàqoo loolu yëpp yàqu du nit moo dépendre ci àdduna dépendre ci nit pollution yeeg yi ñuy seetlu yëpp nit moo yàqu nit moo matul doomu aadama moo deful li ko war ba àgg fi mu war a àgg moo tax yi koy wër yëpp di ko wër
parce que ak lu mënti xew xam nga Darwin sax yaakaar naa moo ko wax mu ne gis nga survie wu espèce ajuwul ci kàttanam ajuwul ci intelligence am mu ngi aju ci adaptabilité am te loolu yàlla ko jëkkee gis nga milieu bi lu muy gën a doy waar nit bu réeree boppam réeree capacité ci lay périr ci environnement bu mel noonu waaye nit bu pare du air du ndox du lekk la soxla te mooy li Serigne Cheikh waxoon mboq bokkul ak dund c'est très important kon nag lu milieu bi détérioré wu nit du am problème c'est très important kon nag environnement boobu dépolluer ko setal ko maintenir ko nan lay demee mais sport ba njëriñ la am alimentation bu jaar yoon ba njëriñ la am ba ci xalaat yi ngay xalaat ba njëriñ la am parce que yii dafay am impact ci environnement bi mais nit balaa ngay defar l'extérieur defaral l'intérieur boo defee li la war ci sa bopp mi xanaa ci ngay tal def li la war ci leneen c'est aussi simple que ça crise yi ñuy tudd yëpp lii rek la passé ko léegi nag un esprit sain dans un corps sain mais mënuñu wax une âme saine ndax ruux ci yàlla la dépendre kon sain naa ba pare kon nag une âme éveillée foofu rek la dellu ndax bu yaram matee yaram nga def ci moom li mu war a def ci yoon mu matit xel partenaire mat ruux partenaire ah xanaa kon ci la noyé bi mën a màgg xam nga dafay dellu ci xëy na loolu benn mbokk tudd ci lenn bi baatu chakra yooyu ñuy wax dañoo desee dégg moo tax ñu yamale ko foofu ndax noyau humain boo ko defee muy cercle diviser ko par 3 bu si nekk ak paaram mais bu si nekk bu waree màgg mais mënul piétiner ci moroomam mais gis nga boo ko jàppee lu 2D rek doo comprendre il faut nga jël ko ci échelle 3D ndax foofu la profondeur bi di feeñ kon nag ñoo ngi tudd nit waaye ay degré la ki nga xam ni moom ay éléments ñoo kawe sa yos mais lu répartition bi égal boo ko xoolee ci wet gi gis ni moo la sut kon nag nit ak nite ay degré la ay palier la da ngay gën di yéeg ba keroog di àgg fi yàlla soxla nit niveau bi mu ko yéene nga xam ne juridiction bi nag léegi moom moo koy yore parce que nag bu leen kenn nax yàlla soxlawul 7 milliards nit kenn la soxla te boole na ko ñetti juge Adam war a juger état physique am xool ba xam est-ce que yaramam mën na li mu war a mën est-ce que capacité yi ci denc yëpp génnee na ko mu jël xel denk yonent yàlla Ibrahim xool ba xam est-ce que yeewu na est-ce que mu ngi analyser ci vitesse bi mu ko war a defee jëlu wax denk ko yonent bi ndax mu mën a xam est-ce que réellement liggéey na li mu war a liggéey ci boppam bu ñetti yëpp dajee nag nit di doog a mat c'est extraordinaire xam naa maa ngi commencé piétiner sax ci yeneen domaine yi am na solo de xam naa moom bu yeboo les partisans yi lutter pour la protection de l'environnement changer de paradigme. waaw foo ñu njëkkee ci seen bopp. il le faut absolument parce que toujours nit dafay jóge ci dafay fàtte boppam di seeti jaafeer yi ci biti ba ci suñu borom sax bi muy wax ci dégradation de l'environnement nit la ko delloowaat ndax zaharul fasad fil barri wal bahr bi ma kasabat ay di nas di fait des agissements de l'homme parce que daf ko jox mandat ba pare daf koy laaj compte rendu effectivement mu ngi doon ñu continuer parce que dañuy wax ci les composantes de l'humain ak seen utilité am kuy laaj li ñuy tuddee sens de perception ndax ci bët ci gis la dellu wala ci xol di laaj utile
le sens de l'entendement. ndax ci nopp la aju wala ci xol la aju. Nikola Tesla moo résoudre problème boobu ndax ci waxam boobu mu ne ñetti chiffres yi bu ko nit déggoon dana xam li ko yàlla dencal mu ne 3 ni 6 ni 9 man wax jooju dama ko déggoon di ko étudier waaye yàlla xam ne góor gi saxuma ci gàgganti beneen affaire la nga xam nga ne boo nee 3 ne 3 dimensions wu nit yaram xel ak ruux waaye 6 bi kon mooy lan mooy fi bu nekk di abandonner étape initiale am jaxasoog moroomam yaram dootul nekk yaram kese dana jaxasoog xel jaxasoog ruux xel dootul nekk xel kese dana jaxasoog yaram jaxasoog ruux ruux dootul nekk ruux kese dana jaxasoog yaram jaxasoog xel capacité cachée yi nag ak capacité secondaire yi génn. Est-ce que yéen a ngi comprendre li mu bëgg a wax? C'est très important. Ce qui fait que à partir de là mais maa ngi ciy waxtaan ak Moustapha Ndiaye bii bu ñu demee ba suura di am xet mais kon est-ce que li koy xeenti bakken bii la mais boobu sax sori na ndax bi làmmiñ di tari alxuraan ay capacité wu alxuraan boobu dafa am fu mu yem parce que daf ci am beneen phase boo xam ne nit ñi xamuñu ko te mooy li nga xam ni aaya bi nga xam ni ruux moo koy tari c'est très important moo tax ayatul kursi bii ngeen miin di ko tari boobu du groupe original bi boobu pièce de musée bi ñu bàyyi ci arche la waaye vrai kursi bi tax ñuy wax boobu aaya bi li koy complété ruux rek ko mën a tari ndax làmmiñ kàddu yu dafa diis ci moom bu koy tudd di yàqu kon nag yamul ci li physique yamul ci li charnel dafa am leneen loo xam ne foog mu def intervention pour perception dëgg parce que dafa am loo xam ne dañ koy jaawale xam nga dañuy naan ku nekk ak sa dëgg baat boobu d'accord ma parce que ku nekk ak sa réalité la mën a d'accord réalité boobu ci perception ku nekk la dépendre perception nag ku si nekk ak sa bos boo xam moo xam dafa subjectif moo xam dafa objectif waaye yàlla moom ak lu mënti xew c'est la vérité même kon nag moom doo ko àtte ci réalité ci réel nga koy àtte ndax moom existence am ak lépp lu mu xas ba teg dépendrul ci yow li la neex ak li la neexul dépendrul ci li nga gis ak li nga gisul dépend ci say capacité ak li nga tële moom am na xas na ba am c'est fini moo tax il faut faire la différence ci baat yi comme d'habitude gis dafa am gis-gis am dégg dafa am déggin am astafurlah dégg-dégg am c'est très important parce que dégg-dégg mooy yow ni nga déggee waaye dégg mooy sens ba ca nekk réellement c'est très important dafa jar a xàmmee kon nag foofu perception il va falloir nit paramétrer boppam de façon à ce que du nekk perception bu dépendre nag léegi ci réalité bi mu tegal boppam da koy delloo boroom ji ne ko nag léegi yaa may yore ñu dellu nag ci 9 ba ndax 9 c'est 0 xaw ma nag ba xam ngeen fi mbir yi yëpp 9 c'est 0 parce que foofu sa yaram nekkatul yaram sa xel nekkatul xel su ruux nekkatul ruux yëpp la yàlla boole def ko benn ba pare taf ci boppam ne la léegi sonnatoo man maay doxal boo gisee mana boo déggee mana boo jëfee mana loo ñaan ak lu mu mënti doon man danaa ko def loolu la mag ñi am mais gis nga ci foofu sax ngay gis différence bi xam nga ci cadre scientifique lan la ñuy am da ngay am étude am extraction am transformation ci cadre matière première gis nga foofu la mag ñi rawee ñi ci des ñoom dañuy matérialiser ci sa expérience bi lañ bëgg a def substance bi lañ bëgg a créer téléporté nañ laboratoire bi élément yaa ngi ni taxaw na
dajale nañ li ñu bëgg a dajale travail nañ la ñuy travailler tëjaat nañ ko ndànk dugal seen poche doxi seen soxla mu jeex tàkk moo tax ku xamul li nga am xamoo ko waaye alors ku sàggan ku farloo koy jëriñoo noonu rek la toll. waaw ku dégg loolu di nga xam ne ndekete question bi ñu doon posé ci rañaanu yonent bi naan ndax ruuxam moo dem wala jëmmam moo dem yaakaar naa yàlla wax na ni ma zaagal basaru wa ma taxa bu ko yàlla di wax xanaa ka muy waxal dafa jàkkaarloog moom beneen bi it buñ ne lahu xalbun iza naamatil aynaani lam yanami te mooy buy nelaw sax xolam mu ngi communiquer ak asamaan ci loolu aussi ñuy laaj ku mel ni Cheikh Ahmed Tidiane Chérif ni impact bi lumière bi doon def ci yaramam ba température am dépassé largement bu normal bi ñuy wax ni daan na dem ba ci mujj du dem boo yëkkatee xëy lal la sax mel ni da nga koy agressé lan mooy def loolu avancée technologique kese ndax xam nga kii ràññaañu yonent bi jaaxal dafa fekkul mu comprendre li téléportation te téléportation sax dafa xewe ndax am na koo xam ni lien am ak yàlla mais yàlla sax sore na ndax yàlla ku si nekk am na lien ak yow waaye koo xam ni à travers le temps dina wax ak nit espace taxu ko wax ce qui fait que foofu avancée technologique mooy différence bi parce que ni ma ko expliquer léegi mag ñi ñoom duñu fonctionner ñun ni ñuy fonctionner seen technologie suñu bos dafa bokkoon loolu leen di permettre li ñuy mën a def ñu koy def xam nga Seydina Cheikh mi ngi indi léegi mais moom àgg na ci évolution ak développement am yaramam nekkatul ban métal la looloo koy permettre ruuxam ak na mu toll yaram bi mën ko àttan waaye comme métal moom it dafa mën a garder chaleur beneen affaire la moo tax il faut que système de refroidissement am ce qui fait que nag léegi boo dugalee beneen élément ci équation bi boo indee xëy la mu yàqu dafay déséquilibre le tout lan moo tax loolu parce que yow yaa ngi dégg laa ilaha illallah da nga xam moom raisonnement boobu ni muy def ci xolam da nga xam ban façon le organisme am di répondre ci loolu da nga xam moom signification bi loolu di am ci moom day mel ni tey nga jël sa ordinateur jékki-jékki ubbee na programme yépp dina chauffer c'est aussi simple que ça moo tax boo bëggee mu dalaat il faut ngay wàññi c'est extraordinaire moo tax ni ma ko waxee rek matérialisation boobu moo tax ñu rawee ñu bëri c'est beneen affaire la daa mel ne waxtu bi mu ngi dem waaye dafa am ñu bëggoon rek am na concept yoo tudd donte ànd nga ko ci réponse mais peut-être su gënoon mën a détailler technologie boobu nga tudd ci mag ñi technologie bi lan lay doon réellement da nga tudd aussi juridiction bi expliqué nga ko mais aussi noyau humain bi nga ñëwaat ci concept yooyu beneen bi aussi am na ñuy wax ni comme da nga wax góor fii amul soxna du mat li mu war a mat am na ci ñoo xam ne amuñu woon fit mais dañoo bëgg a exploiter loolu mais lan mooy mariage dëgg-dëgg waaw foo leen bëggee ma njëkkee ko xam nga ni jamono tëddee dafa am ñuy jaawale électronique ak technologie c'est-à-dire que tey jii boo nee roue par exemple xam nga roue bu njëkk bant la woon ñu dem ba roue nekk pneu am jante loolu avancée technologique la
technologie wu ruu la mais avancée technologique am na, c'est-à-dire que technologie mooy bépp progrès bu am pour améliorer fonctionnement wu nit. xam nga ba xam yéen a ngi comprendre li ma bëgg a wax lépp luy améliorer fonctionnement wu nit avancée technologique la loolu yëpp ci technologie lay dugg. yaakaar naa boobu bon war na leer parce que xam nga ah mais yow mën a dégg sax xam nga nañ ko delloo ci téléphone yi xam nga tey ji ko xool Nokia 3310 xool iPhone 12 di nga xam ne différence am na et pourtant même objet bi la téléphone la mais dafa am avancée technologique ce qui fait que même technologie bi la waaye forme yi bokkuñu avancée bi bokkul compétence yi performance yi bokkutu moo tax loolu la ñu woowee avancée technologique. mag ñi nag ñoom seen chance mooy comme ñoom du ñuy jaar ci processus bi nit ñi di jaar dans le sens où du ñuy def étude ci matériel bi def exploitation transformation ci matériel bi ñoom dañuy matérialiser directement boole ko ñoom fi ñuy tibbee ak fi nit ñi di tibbee bokkul ndax ñoom laajuñu yàlla question dañ ko jox seen bopp alors que scientifique yi ñoom dañoo poser question ba pare ndax bëgg yokk seen bopp moo tax fa lañ daanoo mag ñi ñoom du ñu laaj question dañuy joxe seen bopp bu ñu joxee seen bopp yàlla jox leen boppam mu jeex tàkk moo tax li leen di yàlla di baaxe ñeneen duñ ko am moo tax nu mu tuddati waaye transmission bi nii lay demee mag ñi dañuy créer seen technologie buñ ci paree jox malaaka yi ñu fo malaaka yi yore ko buñ ci demee ba beneen war a wàcc ñu jël sànni nit ne ko nit am nit foo ci ba pare yaakaar ne moo rey golo yëpp surtout fekk na am ñu nekk ci seen biir di dox ak loo xam ni waxuma la bombe nucléaire waxuma la bombe H waaye bombardement kinétique sax du moroomam noonu rek la toll moo tax li ma wax sànq rek ku xam li nga am dangay sant yàlla ah yàlla yàgg xam ki ñu am mu des ba waaw xam naa foog ñu def nànk nag waaw yéen a ngi réew waaye lu sérieux laay wax ndax xam nga question yi ma posé sànq lii laa xamoon ni moo ngi ñëw moo tax il faut ñu def nànk ndax xam nga waxuma la sax ci cadre xel waxuma ci cadre ruux waxuma ci cadre jikko ak ni nga war a jëflante ki nga war a jëflanteel waaye xanaa xamoo ni incompatibilité ADN sax dafay am ci diggante góor ak jigéen ce n'est pas pour rien que ovule di def sélection ci spermatozoïde noonu la jigéen war a def sélection ci góor war a def sélection ci jigéen waaye nag il faut faire très attention lan mooy góor lan mooy jigéen gis ngeen loolu du problème mu appareil reproductif bu leen juum nag dugguma ci cadre yenn yëfi dof yi nit ñi indi léegi loolu taxu maa wax ma gannaaw ba nga amee la nga war a am ci sa cadre physique am na loo xam ne foog nga dajale ko ci sa cadre mental te mooy il faut que nga comprendre sa rôle ci àdduna lan la ndax ñoo ngi wax droit mais góor gi jàng nañu ni droit balaa nga ko revendiquer matal sa devoir c'est très important kon nag góor balaa ngay nekk fii foog ma takk foog ma def lii foog ma def lële est-ce que sa devoir ci sa bopp matal nga ko est-ce que yar nga sa bopp ni nga war a yaree sa bopp est-ce que tàggat nga sa bopp ni nga war a tàggate sa bopp est-ce que paral nga sa bopp ni nga war a paral sa bopp moo xam ci yaram la ci xel ci ruux ak ci xam-xam yii yëpp il faut mu mat boo ko matalee pour sa bopp nag léegi nga doogay waajal sa bopp pour ki nga ko war a séqal ëllëg moo tax ku yaakaar ne affaire yi bon foog ma takk rek la mais comprendre li xew ndax xam ngeen lenn am
yàlla bokk na si kam gën a jéppi ci àdduna ku dugg ci dara indaale ko ba pare génn ba ko ca. xamoo ba xam yéen a ngi dégg li may wax. ndax gis nga sëy nekkul rek dama bëgg kii, sëy nekkul rek kii dal na sama xel, sëy nekkul rek dama sentir ni jot na. déedéet, jot gi ci sa yitte la aju, jot gi ci sa yitte la aju, te beneen bi du yow yaa koy tànn, yàlla la koy tànnal. c'est aussi simple que ça. moo tax cofeel bokkul ak mbëggeel, bokkul ak nobel. mbëggeel ak nobel lay weesu xemmeem